bokki jullit yi bokki taalibe yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu noo ngi ñaanal Serigne Touba Serigne Mountakha Bachir suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér ki ndéggalul Cheikh Mouhamadul Moutada Amar xalifa gàdd yàlla noo ngi am mbégte li néegal bis bu rëy di bisul islam màggalu gàdd yàlla 67e édition kañ la ñu ko jàpp samedi le 18 janvier 2025. sëñ bi nag nee na mi ngi soññi daara alxuraan yi nekk ci biir réew mi rawat na tund gàdd yàlla daara yee ko wër yëpp buñ ne suba la ajjuma incha allah nee na mi ngi soññi njaboot gi fu waaye nekk rek ci doomi gàdd yàlla ci réew mi ak bitim réew mi ngi la koy fàttali nee na mi ngi santaane ñu sax ci fa jaamu yàlla ak lu baax ñoom ko sañ a digal ñëpp na ko sëñ Muntaxa diglee rek noonu la koy diglee di sant ñëpp ñiy ñëw ñu ànd ñëw ci dal muy sëfoor yi muy ñëpp ak ñay nekk ca waañ yaag yëpp ak ñay teertu gan yara gi teggin nan ko daan defee gàdd yàlla tabarkàlla nun lu nu am fa lañ ko jële kon lu nu am fa lañ koy delloo di ñaan ci yàlla bis bii nga xam ni Cheikh Mourtala da ko woote te ku woote Cheikh Mourtala ñëw ndawam ñëw nu ngi ñaan ci yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa bis bu mu mas a am yal na ko bii dàq képp kuy naar di dar manko di dar sàkket woo nañu ñëpp muy kër ndeyam di kër baayam woo nañu ñëpp bu kenn des di wax waa gàdd yàlla nañu wàcc lal yi jox ko gan ñi nañ ko daan defe yàlla nañ ci bakkan yóbbu màggal ko fekke ko ay ati at nag woo nañ ñëpp bàyyiwuñu kenn woo nañ waa Tiwaawan woo nañ waa Pire waa Touba bàyyiwuñu kenn daal su ma limee damay juum kon nag yëgal nañ ko ñëpp bàyyiwuñu kenn. ñi nga xam ne ñoom la sama papa Alaaji Gumba Seen yaakaaroon ginnaaw yàlla ñoo woote te ñooñu bu ñu wootee ñëpp ay jóg di ñaanal sëñ Mourtala li mu sémb yàlla na ko suñu borom yeggale mook dar maa ngi ko yëpp man nag maa ngi ciy woo ñëpp di ci woo sama mbokk couturière yi di ci woo diaspora bi maa ngi ciy woo waa Nord Foire maa ngi ciy woo mbootaayu Ouest Foire bëgg naa ku ma bëgg rek na ma fekk gàdd. ren di 67e édition sëñ bi nag moo ngi ciy woo ñi nga xam ñu ngi ci biir réew mi ak ñi ci sous région yi ak ñi ci bitim réew sëñ bi nag moo ngi ci woo taalibe yëpp nag fépp fu waaye mën a nekk góor jigéen mag ak ndaw bàyyiwuñ kenn bis bi nag sëñ bi da koo ñor lool ba tax na képp koo xam ne rek mos na laa lebal teraanga moo ngi lay fàttali bés bi ndaxte nag dëkk la boo xam ne dëkku ñaan la dëkku lislaam la dëkk la boo xam ne képp ku fa mos a ñëw rek gis nga njariñ li di jiital ci woote bi sëriñ Mouhamadul Mourtada Amar di ci teg nag li nga xam ne maa nekk ci kanam mooy njabootuk sëriñ Cheikh Fall Xattaab bi ñu ngi woo ñëpp taalibe yeeg mbokk yeeg am di jàmm yeeg ñëpp rek bàyyiwuñ kenn ñu ngi woo sëriñ Cheikh Ndigal Fall ak sëriñ Cheikh Touba Sam di leen xamal ni gàddiyel kër sëriñ Cheikh Fall Xattaab mooy gàddiyel itam mooy kër sëriñ Cheikh Fall Xattaab. di woo suñu mbokk yi nga xamante ne ñoo nekk Casamance di woo suñu mbokk yi nga xamante ne ñoo nekk Touba di woo suñu mbokk yi nga xamante ne ñoo nekk ci bépp région bu nekk fii ci Sénégal sëriñ bi di leen fàttali màggal gi muy le 18 di ko fàttali ñi nga xamante ne ñoo nekk ci diaspora bi sëriñ bi nag mi ngi ñaan képp koo xamante ni bis bi tax na laa jug yal na la yàlla yóbbu ci jàmm ak salaam booy dellut mu delloowaat la ci jàmm ak salaam ñu màggal ko ci jàmm te di ko ñaanal nag suñu borom bàyyi ko fi ba yéen bii nga xamante ni moom la yenu suñu borom woyefal ko te suñu borom sàmm ko sàmmaani ñu ñun ñëpp. Cheikh Mouhamadou Mourtala mi ngi sant bu baax état du Sénégal dale ko ci président de la République Bassirou Diomaye Faye jaar ci premier ministre Ousmane Sonko le ministre de l'Intérieur ak le gouverneur de la région de Thiès le préfet du département de Tivaouane ak le sous-préfet de Niakhène ba ci meeru Ngandiouf ñi ngi sant autorité yëpp gis nañ seen taxawaay gis nañ seen Pastef engagement yi ñu jëloon ci édition yi weesu respecté nañ ko bii tamit ànd nañ kook ñun ci waaj yal nañ ko waaja bismillahi rahmaani rahim génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin sëriñ bi nee na day fàttali rek bis bii ñu jublu muy màggalu gàdd yàlla ginnaaw bi mu ko yëgalee sëñ Mouhamadul Mountakha ba am digalam yëgal ko mbooleem waa kër sëñ Touba yi tàmbalee ko ca sëñ Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada nee na mi ngi koy yëgal mbooleem kilifay diine yi ne ci réew mi di ko yëgal bokki boppam yi di ko yëgal taalibe yi di leen fàttali ni bis bi li ko taxoon a jóg moom
yetti mbir rek la muy sant yàlla ak fàttaliku ñu baax ñi nga xam ni ñoo fi jiite woon di doxal lislaam bi ak tudd yàlla. mi ngi digal ñëpp buñ ñëwee ñu tënku ci loolu nee na mi ngi ñaan ñëpp tamit lépp loo xam ne def nañ ko ci wala ñu andi ko fa yàlla defal leen ci barke Cheikh Ahmadou Bamba. mbokk yi bis baa ngoog bisub Darmanko yaa ngi noonu bisub Ansaar yaa ngi noonu bisub Gàdd Yàlla ngoog kañ samedi le 18 janvier 2025 Cheikh Mouhamadul Mourtada nee na mi ngi woo ñëpp bàyyiwul kenn bàyyiwul ñenn bàyyiwul fenn képp ko fa agsi yàlla na nga dugg ci wax qad hawaahijal lazina daamu fii xidmati wa ablahu maram salaatu wa salaam maham tidaahim kun laham rumtu min al mukarimin